waaye damay wax ni bis bu nekk yàlla lay fay baax na mooy la ca nit mën la def waaye nit di mën a def nag nit a ko war a fay jarul xaare yàlla. kon service bi teew bokk na ci lépp loo xam ne dafa aju ci sécurité li mel ni police ak lu ñuy wax sapeur pompier ñëw nañ fi waa CNO ñëw nañ fi JONASET ñëw nañu fi lépp loo xam ni mi ngi ab service bu ne fii ci dëkk bi di Senelec ak loo xam ne état am na ko fii ñoom ñëpp ñëw nañu teew fii ci bis bi te ba ñu ñëwee ñëw nañu ca fànn nga ñu mane ñii leeral nañu ñii jox nañu nit ndox ñu naan ñii bale nañ dëkk bi ñii amee sécurité bi di dox ci kaaraange bi kon sëriñ bi nee na bàyyiwul benn service boo xam ne ñëw nga fii ci dëkk bi tey waaye bi nga ñëwee ci dëkk bi da ngaa ñëw ci liggéey bi jàppale ko ci nee na seen service yooyu yàlla na ci yàlla def ndam def ci tawfeex bu baax a baax a baax. gendarmerie bokk na ci ñoom kon mi ngi ci biir sécurité bi ak ñi nga xam ne ay ndawi buur lañu ñu déployé leen ñi ngi ci biir ñi sax nga doo leen xam kon mi ngi sant bu baax a baax jant googu nag su ko tegee ci loxol préfet mel na ni teg na ko ci mboolem ku fi nekk ndax tey mooy kilifa gi nga xam ni moo fi toogal ministère de l'intérieur ñëw ci turu ak sëriñ akub taalibe waaye nag toogal fii tamit fa nga xam ni fa la bawoo muy waa trésor moom it mi ngi fi mi ngi sant ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi sant dëkkandoo yi ndax bis bii ba mu taxawee ba léegi kenn xàmmeetul kan mooy aju ci sëriñ bi ak ku ci ajuwul ñëpp ñi ngi ñëw di indi seen xalaat di indi seen i jëf jooy ko ci bis bi ngir bëgg rek yàlla antul ko te dara du ci am sooxe kon na ni mi ngi gërëm ñëpp mi ngi gërëm tamit délégué ngañ caam sëriñ Njóogu Gay mi fi ne ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay àndal commencé ko ci imam Cheikh Sarr ak mbooloo mi nga xam ne ñoo wër sëriñ bi te daan ko te yàlla dogal na bi ñu fi teewee ci jotaay bi ñu rafetal ko lool ndax bi ñu agsee rek sëñ Maxtaar Mbàkke mais di sëñ Jaga di xalifa sëñ Maxtaar ma jigéen dafa daa jël kàddu ak sëñ Mamor Sarr mais ba ci sëñ Moustapha Abis yàlla dogal na ñoom ñëpp bi ñu teewee nag ñu ne comme sëñ Mame Balla teew na di mbokk di lépp dañoo doxañ seen kàddu yëpp mu doon genn kàddu ñu jébbal ko loolu nag mbàkk lu rafet la dundal ngeen loo xamante ne moom la fi mag ñi nekk woon muy seen lépp di benn kon mel ni yeesalaat ngeen ko tey jii jërëjëf Mbàkke yàlla yàlla mottali seen yéene ci sëñ Mame Balla teewee nag lañ jox ñoom ñëpp kenn du jël kàddu wala nañ kàddu yëpp jébbal ko sëñ Mame Balla kon loolu rafet na lool jërëjëf jëf yallahu ya qadiru ya muqtadiru ya man ilayya yuhu yaqtadiru yallahu ya qadiru ya muqtadiru ya ناجيتك اليوم وقبل اليوم وجعلت ستر فوق ثوبي
جئت بذا القدير ذاكرك به وخفت ليخف فضلك سمت قصيدتي شكرا ولم تزل يا مالكي شكورا أكرمتني إكراما من سافر وكل ما أردته منك الباب أعطيتني يا ربي من لدنك شكرا أكيما فرديت ربك باركتني يا ربي وغيرها وزهت بالمعروف ملكتني بكونك كريما ما خانني تبصير وتكريما أعطيتني ما قد أنزلت لنا متاع من الدر وما أعطيت لنا تناديا ينكفان الكمل وجعل الأكرم أكبر الكرم وذرني بغير الإنسان أكرم كوني قصيدة خالق بآدم وبلاد يا حي يا قيوم سلم سلام على الوزير سلام على الوزير صل وسلم وتقبل الكلام من على غارب الأرض بما يبوح سلم المعروف من عالم بمجد رباه يا من كفاه بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سيد الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي النير وقلبي أرشدا رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسكن لبي وافتح عن ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا وليهب فشاحة ونورا وبشرات يسير نورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk jullit yi ak bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare tey fas yéene jëfe ndigal loo xam ni ñu ngi am ak yaakaar lool ni bu nu ko jëfee lay jariñ ci ndigal dana nu jariñ loolu rek moo tax ñu jël rajo bi ndax xam sëriñ bi tolluwaayam ci ñun sëñ Maxtaar li nga xam ci moom sëriñ Tuubaa rekk ne ci moom lay dund ci biir moom lay dund ci biti loolu moo nu jegele ndax man damay faral di wax ni lu bokk ci sëriñ Tuubaa mbaa sëriñ bi gërëm sa dara
la ma seq ak yow mooy worma ak nu mu mën a mel bu njëg gi matee ak bu desee laa ci yamale Sëriñ Tuubaa mi ma gëm rek moom lay xool ci yow moom lay jàpp ci yow waaye jaxasoo ak roy ak topp ak jëfe sa ndigal ka na ca yoon wala koy def te sëñ Maxtaar yi yëpp dama koy def kon daa na ca yoon wax doyloo gi mu doyloo Sëriñ Tuubaa yi ak bëgg moo bëgg li rek a tax mu jox ñu kàddu fii nañu yëkkati leen seeni kàddu may nuyu bokkam yëpp ak seen Sëriñ Tuubaa yi fi teew yëpp xamoon naa ni ku am xalaa ak njabootu Baye Mor Jooja Fall waaye Sëriñ Fadilu Mbàkke nii di kilifaam bi muy wax sànq moom xàmmee naa ko bu baax lépp loo xam ni xew na ci njabootu Baye Mor Jooja Fall Sëriñ Fadilu nii boo demee fekk ko fa ba doomi sëñ Cheikh Dieng bi muy ñaan soxna Kees ma jógee fii bi ma ñëwee moom laa fekk mu ànd ak ñoom Fadilu sëñ Fadilu Fall Mor Joojo jugee Touba ñëw del si seen bët kon musuma xam ni ñu la demee sëñ Maxtaar waaye sëñ Maxtaar ku bëgg Sëriñ Touba la allahu akbar mu ne Sëriñ Cheikh Dieng li ma tudd nga xam ni yaayam ak sama baay ñoo bokk sëñ Noor Ngoone Fall nee na sëñ Fall mii ni magam tuddee na ko doom يا من به سبك هل ولم أمل أنت الكريم الذي أقلبك الماء يا خيرات نداني أمرت كلي بالجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة كان قبلي وارفع لساني أفساد ولا كلمة ولا يتركنا يا مقبل لي ثم النسام إلى سيدها بقدم ولا تردنا يا مثل الخلال سامر وبغلل ويأكل يأكل لمن جاءني يا رب كلي وقل لنا كرني ومن تبق بالجاه المنتقى أني سلم وسلم على المختار في الكرماء وقصرت من اسمي عبد الرسول وهي قبائل القلوب الانبياء مع الملائكه عند ربها حسائني للمعجزات المرتقى صلى عليه من هدى وانتقى يقول لي منافذ البلدان تاتي بلا اذى من الابدان لولا ما نال اهل الفضل فضلهم ولم يزل مجدهم اهل الولايات
wax leen yàlla na fi yàgg te wax leen loolu. wax leen ñëw leen ku yëg sëñ Tuubaa rek ñëw jox si Xaadim bi addiya. waaw ñëw leen Baye Sall Faye sax ñëw na. dikki na waaw. ñëw leen ci addiya ji. Come on.
yàlla mu toog jëf bis jërëjëf sëriñ bi sëriñ Cheikh Faye nee na ñu ngi doole sant bu baax Mbacke nee na ñuy ñaan suñu borom bàyyi fi yàggal fi ba Mbacke nee na te wéral sëriñ Thiel bu baax Mbacke nee na liggéey bi nga xam ne moom la liggéey sëriñ Touba suñu borom defal nañu kaw yi jot suñu borom defal nañu taw feex nee na moom seenu sang la seenu tiitar la Mbacke bari nee na mbooloo mi nga xam ne moom ko boole ñoom muy mbooloom daayira Xidmatul Xaadim bu Touba Malicounda nee na société mboolem Xidmatul Xaadim bu Mbuur bi nee na ñoo ñëw ak seen yéene ak seen pas-pas ak seen bëgg nee na muy teraanga ñi nga xam ne moom lañ indi te nee na nga xam ne mooy bis jàpp bii day nga xam ne bii moo war a lépp sëriñ bi nee na mboolem ngeen ci jëf nee na asaka yi ñuy def yii asaka la rek ñu yéene nee na asaka la rek seen yéene li bëgg a jëf ndax nee na ñoom seen doole nee na nga ñaanal leen rek seen doole gën a yokk nee ba nga xam ne yéene ñi am ci bis bi ak sa jëm gi nga xam ne yow sa jëm bopp la nee na suñu borom kàttanal leen ba mën koo jëfe jëfe ni ñu ko bëggee nee na nag ñu ngi doon di santal mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo mi teew ñu xëy na mu xam ne bu baax a baax nee na ci seen jiital seen yaay soxna Mbène nee na mi nga xam ne moo nekk seen biir dooleel leen nee na kàttanal leen yëkkati leen jàppale leen nee na ba liggéey bi toll fi mu toll nee na ñu ngi doon sant soxna Mbène bu baax a baax nee na leen sant soxna yi nga xam ni mooy soxna Aminta soxna Mame Say soxna Fatou Seen ak soxna Binta dañ nee na mboolem soxna yi nekk ci biir ba diwaan bi yëpp nee na li wax ni nii sëriñ bi liggéey waa Malicounda képp ndax nee na waa Malicounda képp ñoo maa sax joxe ci yow nee na boo demee kër gi nga xam ne liggéey bii tey mboolem dëkkandoo yi ak soppe yi
ñëpp génn si na jàpp ci loolu ci liggéey nee na dara war ko màggal mooy si jëm ju baax yëpp maa ngi si nee na ak joxe gi nga xam ne waa Malick nag yëpp am nañ ko ci yow nee na moo tax ñu ngi lay ñaanal Mbàkke wala Isa suñu borom gën a dëgëral sa taxawaay nee na liggéey bii da ngaa waxoon ni nee na mbuur dana ko bokk kon da nga war a génn liggéey mu wër dëkk bi wër région wër département bi nee na wër Sénégal yëpp nee na kon tàmbali liggéey yi dafa ne tàmbali rek ci Malick nee na Malick rek la tàmbalee waaye nee na ñaan mu Sénégal yëpp nee na wër Sénégal yëpp def day yëpp ba lépp nekk loo feex baax na si sëriñ bi nee na jéegul kàddu yu baax di dellu di santal bu baax di ñaan suñu borom saxal la fi bu baax saxal la fi bu ma tëjee la bu baax baax barke sëriñ Tuubaa si Cheikh nañ ko jéegul bu baax kàddu yi matale na rafet jërëjëf. وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñoo ngi nuyu mboolem nit ñi fi teew ñëpp di leen siyaar di leen balu àq di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii di liggéey sëñ Tuubaa bu mag bii ngeen bàyyi seen nit yi yëpp def ko yitte ñëw ànd ci sëriñ bi feeñ seen yéene bu baax a baax a baax a baax a baax. waa Xidmatul Xadim bii teew ci kanam sëriñ bi di ay jàmbaari sëriñ Tuubaa yoo xamante ne day mel ni jëf ji dóoru tey jii yàgg nañ koo def ci kanam sëriñ bi kon day mel ni pas-pas bu wér lan la ko sëriñ bi di wax ne xoolam seet na bu baax nee na mi jiital ci nuyoo bi ak cant gi soxna bi mi nga xamante ne mooy ñëw ñu liggéey bi ànd koog sëñ Abdoulaye Fall ak sëñ Cheikh Faye ak mboolem soxna moom soxna yi bi yëpp ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna bi di ko jàppale ci liggéey bi. da ngeen seet na sëriñ bi nee na xoolam seet na bu baax ndax moom dafa amul looy bis bi da koo tànn ngir liggéey ci sëriñ Touba ak maam si ndax moom la Fadal. bis bi nag su liggéey képp koo xamante ne seet nga ak jéego jëm ci bu la ko waxee bu la ko wut na nga seeral na xolam seet na jaww gi lay ñaan lu baax. ndax la ma waxoon démb rek sëriñ bi bis bii muy woote daa mel ni woote naa bis yu bëri ndax gis nañ ay jant ba tey waaye jant dañ koy woote benn fan rek mu jeex waaye nag jant boo xam ne def na ñetti fan ba ñeenti fan te lépp di liggéey Sëriñ Tuubaa te moom ne ngërëmal si rek la ciy sàmm ku ne xam ne fam tàmbalee ba ci dem mu ci àggul si ci guddi ba ci jamono bu sëkk ndax dafa wax ne dafa bëgg bis bi saf saf xasida waaye bu teew ca baas bi ba ci ñoom ci guddi danañ fa jàng ca xasida loolu na sëkk bis ànd ak ay benn nag booba ba tey jii nag dara manquewul bii sëñ Mame Balla Mbacké mais bàyyi ko woon Tamba jiite woon délégation bi wax na ko di seedeel ak can bi waa koñ bépp ci taxawaay yu am solo yi taxaw kon day mel ni loolu tamit moo feeñaan ñi jib soxna benn yi ak ñi màndal sëriñ bi daal na ngeen xam ne soo leen soxna benn yi ak ñi nga àndal ñëpp sëriñ bi mi ngi leen sant baax di leen gërëm di leen ñaanal nag barke Cheikh Amadou Fall mii muy liggéey seen yéene yàlla na ko yàlla àggale mi ngi ñaan sama borom yàlla yàggal leen fi lool te may leen ak wér te loolu seen i xéewal ba lépp lu ngeen fi jëren mu doon asakay déwén ji ci barke sëriñ Fall mi muy liggéey wala seet na baax a baax a baax nee na mi ngi lay ñaan di ñaanal mboolem mi àndal ñëpp di sant nag képp koo xamante ne sa loxo dugg na ci mbaa nga amoon yéene def ak lu mën a doon rek nee na xolam seet na mi ngi lay sant baax soxna ngeen di ñaan nga jël can koo jottali ko ci mboolem mi nga àndal yéen a xam ne muy guddi muy bëccëg fépp fu mu teew mi ngi leen di bàyyi xel bu baax ndax mu liggéey si tubaab bi muy liggéey da koo ñor lool ba tax ne képp koo xamante ne nga ànd ak moom rek moom fu mu toll na nga xam ne yaa ngi ci biir xolam kon na ngeen sant baax a baax ndax moom itam ku ma àndal la ndax Cheikh Mamadou Moutar li ma waxoon rek ne nga xamal ci démb ak ñi ko xam ne ñii ñoo yem ci moom képp benn wàccuwaay ndax moom benn yitte rek la am muy yàlla ngeen def sëriñ bi amul bëgg-bëgg ba àdduna sëriñ Tuubaa la bëgg waxtu boo ko fekkee muy ci wéet bi ko loxo ba alxuraan moo ci nekk wala xasida waaye sëriñ bi mosut a toog benn jotaay di jël temps ci kenn moom ñi mën na sax xam nañ ne du nekk caaxaan la du mas daan nit ci lenn caaxaan bu fekkoon ne moo la doon bu yitteel wala leen wala yitte àdduna kon tey jii yitte dana weesu bi waaye moom yàlla rek moo yitteem ba tax na yoonu mu aw
te mu yoon wu naqari woo xamante ne ku dëggoo doo ci ànd ak moom kon jàpp nañu ne képp koo xamante ne yaa ngi ànd sëriñ bi ci liggéey bi rek nit ku baax moom bëgg sëriñ Tuubaa ko fas yéene sàpp gërëm moom kon nee na mi ñaan ci barke bi liggéey bu tedd bi moom nag doon na sëriñ Tuubaa nangu na ko ndax bis bi day yokk am nu wet gis nañ ne day ñëw gën a jëm kanam léegi rek sëñ Mor Touré mu baax mi ñu naan si dana la yow xar yi de ndax xar yi daal ñu mel ci cant gi ren moom dafa yéeme lool kon moom moo la xamal ne xewee moom dara mag macha allah ñu ngi leen sant baax daal di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla ñu yàgg fee teew te kenn bañ a manqué ah bi foo indi woon tamit yàlla na ko saa borom saafara barke sëriñ mag jërë ngeen jëf ñu ngi sant mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoo ngi liggéey bi léegi ñi jëf jërëjëf ñu am solo ji nga xamante ne moom lañ koy liggéey ndax ngont mii di ngontu Cheikh Ibrahima Fall waaye Mouride la bi sëriñ bi dugg ci baat bi fekk sampal bi di dolli bu baax a baax loolu moom xolam seet nit bu baax a baax a baax a baax kon ñu ngi dalal di borom jàngat yi nga xam ne ñoo war a teew ñëpp ñu naan bu ci teew rek li si yéene nga def ko ba defee lu kaw sa jot te suñu borom nag lépp gërëm ko ñu teewaat yi kenn man man asalaamaaleykum wa rahmatullah taal leen loxo yi sëñ baa ngi def ñaan waaye nekk rek leen wax amin jërëjëf suñu yaay soxna Pène ak waa Daara ñu xam yi soxna si sa liggéey yaay naa la ak maalis lu mu leen ñaan waaye toog rek nga wax amin jërëjëf